wan xbet ñenn ñi naa ko naar bi nga xam ne xeetu carte la lu ci lislaam wax li ci lislaam wax moom ñëpp xam nañ ko lislaam mbokk mi moom mi di ko laaj xam naa ne xam na ko xam naa li mu bëgg daal mooy daa bëgg ma yaatal ci defe naa defoon nañ ci beneen vocal boo xam ne yaataloon nañ ci lool te it wax na dëgg ndax carte la goo xam ne dafa mel ne nit ñi dañ ko deful muy carte te xam nañ ko nag carte moom nit ñi xam nañ ko bu baax a baax da ngay gis sax ci internet bari na ñoo xam ne ñu ngi tudd ay influenceur ñoo xam ne kenn ku ci nekk dajee am compte boo xam ne da koy publicité naan sama code nangam la loolu koo koy def rek wax dëgg yàlla yow baaxoo ci société bi yow nekkoo royukaay ndax koo xam ne dañu yow da ngay influencer nit ñi nga di leen influencer ci lu baax lañ bëgg waaye di leen influencer ci carte même bu dutoon l'islam tayyeloo gi muy tayyeloo nit ki mooy mu jàpp ne da cee war a réussir jàpp ne mu addunaam foofu la yem loolu moo xaw a doy waar jàpp ne adduna moom day jàpp ne kooku moom du dem di menuisier ji wala muy mécanicien wala muy góor du ko def ndax daa jàpp ne moom daa bëgg gañe dundam ci lu yomb loolu bëgg kon même bu dutoon ak araam gi rek tabara yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn dërëm bu araam moo gën a garaaw juróom-ñaar fukki njaalo wala njaalo ni mu doy waar ni ñu ko garaawale te noonu la garaawee waaye benn dërëm boo xam ne day jógee ci riba nee na noonu la mel am na fu mu waxee sax ne nit ki sëy ak waajuram wu jigéen sax moo gën a oyof muy lekk benn dërëm kon xool ki nga xam ne moom ci wan exhibit ci la dëkk ci naar bi suba ak ngoon lu mu am def ko ca benn du réussir ci addunaam ñaareel bi dana ko tayeloo ci wàllu liggéey li xale yi góor yi yu am jom di def nga xëy suba takk seeni dàll kee dem ca barabu fa ñuy mécanicien kee ab tôlier la kee nangam loolu du ko xalaat moom day jàpp ne daa war a gañe dundam ci lu yomb te loolu day dem ba mel ne drogue nga xam ne day dem ba du ko mën a bàyyee ci sax kon yàlla nañ ci yàlla musal waaw léegi nag waxuma nag xale yi mag ñi ñëpp na nga koy gis léeg-léeg nga gis koo xam ne wax dëgg yàlla fooga woo ko woon nga gis ko ndekete yor na ko ci kontam di dugal ko génne waaw ay mag yi jëm yàlla nañ ci yàlla musal te bu fekkee nit ki da cee gañe dara jox ko ak njabootam wala xiyaasu billah dana ko layoo ak ñoom ëllëg bis penc waqifuhum innahum mas'uluun yooju alxuraan di wax suñ borom de suñu waajur yi daraan carte dina dundale te loolu ngay dundale sax njaboot mën naa def ci ñoom jeexit ba bu ëllëgee ak njub jafe ci ñoom lool ak mooy yàlla yomb ci ñoom ndax sëñ Tuubaa nee na yaa saaxi kul ma shi'ta taf'al mislahu wa xaalilan man shi'ta taqdu shaklahu ca masaalik yow sama mbokk mi bu dee da ngay def lu la neex lekk ca bismillah waaye na nga xam ne loo lekk lu mel noonu ngay jëf kuy lekk lu dagan yàlla dana ko jàppanal muy jëf yu baax kuy lekk lu xaraam nag man naa bu bëggee def lu baax du ko man ndax lekk ga day def ak jeexit ci moom yàlla ci yàlla musal ñaareel bi nee na publicité moom daanaka bu dee ci nii ñu koy gisee man ngaa wax ne yëpp a araam bu dee ci nii ñu koy gisee waaw mën naa dagan nag publicité mën naa dagan waaye daal publicité yi ñu xam nii moom daanaka mën nga ne rek yëpp a araam ndax waa ji moom yoonam nekku ci li muy wax maanaam daal dañ koy bindal rek mu wax waaw bu dee saabu mu ne saabu bi moo gën moo def nangam te moom mën naa am du ko sangoo sax mën naa am jàpp ne saabu bi baaxut ba buy jënd bu demoon ci biti ba du ko jënd surtout bu fekkee ne kii publicité dafa nekk koo xam ne ku am xaalis la nangam nga xam ne lenn lu ci nekk moom day dem wëri waaw bari na koy publicité ak diw te xalaatu koo diwoo te moo ne diw gii boo ko diwoo doo am nangam doo am bouton doo am li dañ la defal nangam te moom du ñimewu koo diwoo moom ci jëm boppam kon wax dafa garaaw nekku ne da ngay ñëw rek wax daal ne dama daal publicité la dañ may bindal rek ma ñëw jaar ci mu jàll déedéet yow yaa ngi nax nit ñi soo nit ñi ne kon de kii de li mu wax ci diw gi baax na xaaral ma dem jëndi ko te fekk yow sax xam nga ne diw gi baaxut bu dee saabu la bu dee lu mu mën a doon nga di ko wax te fekk loola du dëgg kon bu fekkoon ne kii publicité li muy publicité day xam ne moo nekk ci mbir mi waaw nga xam ne yaa ngi publicité saabu yow sangoo nga ko wala xam nga ko wala jàng nga ko ba xam yu ko kum ba xam ne lii lu baax la lii lay jariñ nga wax ko loolu ayut waaye nag diw gi moom moo fi gën nangam moom la ñoom diw di diwoo nangam lu ne nga wax ko te li ngay wax yow sa bopp wóor na leen du dëgg kooku yàlla na ci yàlla musal mooy di lekk alal ci sahaadatu suur mooy seede aw nar ak ay wax lu dëgg ak wor yàlla na ci yàlla musal te loolu nag moo am ci publicité yi daanaka wallahu taala a'lamu sawaab